asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool ak ki nga xam ne mooy amal jotaay bi di seen Cheikh Khadim Fall moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool. kon tey xam naa ne dañoo fas yéene ànd ak ki nga xam ne mooy jëmm ji toog suñu wet di sëñ Abdoul Khadir Ba mi nga xam ne daanaka kenn du ko présenté ci yoonu murit ci wàllum jàngale xam-xam yaatal liggéeyu sëñ bi yaatal mbindum sëñ bi yaatal njàngaleem sëñ bi itam tey nag ñi amoon yéene waxtaanee ci ndigalu sëriñ Cheikh Khadim Fall ci li nga xam ne day loo xam ne benn point bu central la ci yoonu murit ndax yoonu murit kat ku ko wax sa xel dina dem ci la sëriñ ba waxoon ci fokkal bu kaaw bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati xam ne li nga xam ne moo gën a central ci yoonu murit mooy xidma bi nga xam ne moom la ko sëñ bi tàmbalee woon te xidma googee itam sëriñ bi waxoon na ci masaalikul jinaan mooy loo xam ne suñu demee ba bisu penc ba nga xam ne ni dañ nekk ci ay tartar ak i metti dina am koo xam ne dana wax ci malaaka yi ana ña nga xam ne ñoo nekkoon nitu xidma yi ñu doon xidmaal jullit yi ñooñee nañ dugg àjjana kon day loo xam ne lu central la ci yoonu murit muy baatub xidma kon tey sëñ Abdoul Khadir Ba la ñuy àndal mu waxtaanal ñu ci dëgg lan mooy xidma ndax sëriñ bi saa su nekk li nga xam ne loolee la bëgg a doon mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci ñi koy waxee xaadimu rasul kon lépp rek ci xidma lay dellu kon xam naa ne sëñ Abdoul Khadir la ñuy àndal ci baatub xidma ci sëriñ bi waaye ci ki nga xam ne nag moom lañ jox bis bi muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntu suñuy wax dëgg xidma kon sëñ Abdoul Khadir bismillah. أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نما مع السلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي بارك الشيخ الخديم نونغي ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom sàmm ko te may ko wér ñaanal ko it mbooleem ku mu bokkal Cheikhul Khadim ak mbooleem ku mu bokkal lislaam di jagleel ay ñaan ki nga xam ne mooy kilifa ak Baye Fall yépp di sëriñ Amdi Moustapha Fall moom Chérif Assane Fall ak mbooleem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo sabab jotaay bi tey nuy sant sëriñ Touba bu baax ci liggéeyub sëñ Touba bi nga xam ne waa kër sëriñ Cheikh Khadim Fall boole nan ñu ci nu koy jagleel ay cant moom sëriñ Cheikh Khadim lii nuy defit ñu di ko def ci ndigalam ak ay jubaleem buñ dee waxtaane xidma ak Cheikh Ibrahima Fall daanaka dañoo waroon a wax sax ne dunduk Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy waxtaane définition xidma li ci sëñ Modou wax doy na sëkk rek xidma jaamu yàlla goo xam ne nit ki bu koy def da koy jaarale ci moroomu mbindeefam ngir sàkku ci ngërëmul yàlla loolu mooy xidma ndax buñ ko doon misaal ci misaal mu simple rek day mel ne dafa am jaamu yàlla yoo xam ne dafa am bu horizontal ak bu vertical benn bi moom dafay def direct ci yàlla sunu borom loolu mooy farata yi nga xam ne moom la ñu yàlla digal yeneen yi nga xam ne nag danga ciy jaamu yàlla am foo ko jaare loolu la ñuy tuddee xidma loolu mooy li sëñ Touba doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba li tax mu tudd xadimu rasul xidma googu mu dëkkoon di ko defal yonent bi moo tax mu tudd xadimu rasul loolu nag day ndëxëñteef denc loo xam ne sunu borom da koo dencoon gaaral ko ay jaamam gaaral ko ay tànneefam waaye dafa mel ne mennum sëñ Touba moo ko ca yanu nangu koo attan ko boog nangu koo yanu li sëñ Moussa Ka naan yan ba ñu yanoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy te tawatul balaaya sóoratul awaami la am ci laaya loolu mooy nattu yi nga xam ne moom la ko sunu borom waroon a teg mu tolloog limub sóoratul baqara ngir mu mën a doon xaadimu rasul googu
nga xam ne sëñ Tuubaa lépp lu mu daj ci kaw suuf lenn kese la bëggoon mooy nekk xadimu rasul, te loolu nee na sunu borom mi ngi ko defal bi mu nekkee ci yoonu tukki bi jëm Gabon. allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. te loolu mu doon xadimu rasul moom sëñ Tuubaa jagle googu sëñ Tuubaa ci boppam dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla ngir man sëriñ Tuubaa ma nekk xadimu rasul. maanaam yonent bi moo dem ci yàlla ne ko dama bëgg Ahmadou Bamba mii doon sama serviteur. raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdillahi. kon sëñ Tuubaa lépp lu mu am ba tey jii ñu toog fii di ko waxtaane di ko topp di ko gëm ci loolu la ko amee, mooy doon xadimu rasul di liggéeykatub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nag moom la ñuy wax ci service boobu nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon liggéeyal yonent bi, moom la mu ca def su boobaa moom kon day nekk xadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. lu mel noonu la wax ci diggam ak sëñ Tuubaa ne yàlla sunu borom ci boppam moo ko jox ay tegtal xamal ko ne ki la moom nga war koo liggéeyal mooy Cheikh Ahmadul Xadim. ne ko demal nga wëri ko te nga jox ko sa bopp. boo demee ca marché sëñ Moussa Ka mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moole moom raasi ko jox ko say pexe. tegtal ko yoon wa ab murit di jaar baraw pexam marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texi. mu dal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar, seet na sëriñ Tayba Dakar cim njàng lay xamee pexe. maanaam bi ko sunu borom joxee tegtal yi nga xam ne mooy tegtal ya nekk ci kam war a jox boppam. Cheikh Ibra dafa dem ci barab yu bari ngir nuroo gi, waaye ba mu fa demee it lam doon wër ba mu ko gisut da ko faa romb ba keroog muy gis Cheikhul Khadim. foofu it danañ ci xamee melaw taalibe. ñaare Cheikh Ibrahima Fall dañ koy misaal ci benn ceddo boo xam ne rek daa nekkoon ci nangam xamul dara jekki-jekki ñëw sëñ bi gindi ko, mësta demee noonu. xam nga li lay xamal ne Cheikh Ibrahima Fall ku kawe la woon mooy koo xam ne dem nga ba am pouvoir spirituel mën a communiquer ak suñu borom ba mu di la jox ay tegtal. kooku day wone ne nitug yàlla la woon, ku kawe la woon, ku am fu mu nekkoon la, ku amoonub cër ci yàlla la. li lay xamal ne ku amub cër ci yàlla yi lay mbooleem fi mu jaar ñi mu jaar ñëpp ay góor yàlla lañ, waaye kenn ku ci nekk bi mu la saytoo nattu la xam ne li muy wut nekkut fii. kon loolu wuute nag ñaare niñ koy faral di misaale. moo tax barab yooyu mu jaar yëpp mu jaar fa. moo tax sëñ Moussa Ke naan mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram ga wan ko ay pexe. nga xam ne daa gis sëñ Maxtaar Touré rek leeruk sëñ Touba di ko xeeñ ci moom. nga xam ne kon loolu mooy dikkuk Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Touba. maanaam Cheikh Ibra dafa am lu mu soxla woon ci yàlla, am kook jamono koo xam ne loola moom mooy ki ko yor, sunu borom jox ko tegtal yooya jaarloo ko fa muy jaar ba ni mu gisee sëñ Maxtaar Touré, ba ni mu gisee sëñ Adama Gueye, ba ni mu agsee ci Cheikhul Khadim jébbal ko boppam fas yéene doon xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi mu ñëwee ci sëñ Touba sëñ Moussa li mu wax dane mu wax ko tegtal ya fa moom, Cheikh Bamba wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko moom, mu dal di fa mbiram joxe. nga xam ne biñ ñëwee ci communication biñ def li Cheikh Ibrahima Fall wax Serigne Touba ak li Serigne Touba wan Cheikh Ibra ci lay soog a amee certitude ne ko li ko suñ borom doon tegtal mi ngi nii nag. loolu sëñ Moussa Ka di junju téereb sëñ Basiiru bi ñuy tuddee Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim da koo détaillé, dafa bind jébbaluk Cheikh Ibra Fall. te sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall moo ma ko nettali, moo tax loolu di gën a wóor wala boog di gën a dal sama xel. sëñ Basiiru dane muritub Serigne Touba bu mag bi di Cheikh Ibrahima Fall dafa bokkoon ci borom yéene yu kawe yi ba mel ne ab sëriñam. noonu la ko sëñ Basiiru waxee. sëñ Basiiru mu ne moom Cheikh Ibrahima Fall moomu mas na maa nettali ak jébbaloom ci Serigne Touba ne ma keroog de bi may jaayanteeg Cheikhul Khadim sëñ Bamba ne ko li ma njëkk a fasanteeg moom mooy dama ne ko
man de dara taxumaa jógee fa ma jóge lu dul lenn mooy wut ku ma mën a àggale ca yàlla koo xam ne dinaa mën a gis ci moom leeru dëgg goo xam ne dina dindi mboolem lëndëmi mbindéef yi mu doon it koo xam ne kéemaani sunu borom day feeñ ci moom feeñ gu wér a wér. ki may wër bu ma gisoon bàmmeelam rek buñ ne ma kii moo ku mel ni kii moo fa nekk su boobaa sama pas-pas ak sama yitte dina ma may ma liggéeyal bàmmeel ba am la may wut. neen loolu la Cheikh Ibrahima Fall wax sëñ bi. sëñ Basiiru mu ne Cheikh Ibrahima Fall ne ko kàddu yii nag bi ma ko waxee sa way jur ba noppi ne ko xam nga lu ma tontu mu ne ko sëriñ Bàmba daf ne ma Ahmadu mii nga fekk si de na nga xam ne moom it yéeneem ak cofeelam ci ki muy liggéeyal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéeneem ak cofeelam àgg na foo xam ne moom bu ma mësul woon a gis yonent bi xaw ma ci moom dara ma ñëw rek ñu ne ma asamaan si ak jant yi ak bidiw yi ñoo daan tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man lool rek doy na ma ci ki may liggéeyal. nee na bi ko Sëriñ Tuubaa tontoo lool nag Cheikh Ibra Fall da ne ko kon nag na nga xam ne yow yaay ki ma doon wër ne ko nag maa ngi jaayanteeg yow te nag yàlla kese laa jaayanteeg yow. daldi ne ko diirub may ànd ak yow nag Cheikh Ibra mooy wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko diirub may ànd ak yow na nga xam ne àdduna ji soxlawuma fi lu toll ne am mbaar soxlawuma ko fi ne ko lu toll ne pepp karaw sax soxlawuma ko fi ne ko ndax soxlawuma fi dara yàlla rekk laay wut ci yow. nga xam ne moom looloo ko tax a jóg wut yàlla moo ko indi ci sëñ Touba. mu ne bi mu jaayanteeg sëriñ Touba nag sëñ Basiiru nee na ci la Cheikh Ibrahima Fall daal di sóobu ci yoonu xidma muy liggéeyal sëñ Touba. Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax naan xam li yàlla bind xam li yàlla bëgg a ko gën fuuf te yàlla li mu bëgg mooy liggéeyal sëriñ Touba. kon moom dafa façon yéene doon xadiimu rasul doon kii liggéeyal sëñ Touba xidma boobu la doon defal sëñ Touba. tàmbalee ko nag ca Mbàkke Kajoor googu nga xam ne dañuy wax ne biñ sosee yoonu murit ca déwén sa ba bis ba delsee ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw di rootal sëriñ bi di ko taxanal di ko santu di yalwaan di ko indil ba sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol lu mel noonu la fa def. waaye tamit leneen dolli ko ci mooy ni nga xam ne moom la yàlla bëgg ku ko àndeek sëriñ Touba te mooy la yàlla digaloon saxaaba yi ne leen dee leen àndeek noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalakum wa antum laa tash'urun. loolu mooy ak taalibe alquran moo ko jàngale. yéen ñi gëm yàlla seen kàddu bu leen ko yëkkati ci kanamu yonent bi mooy sëriñ ak taalibe ni ñu war a àndee. ndax loolu su ngeen ko dee def seen jëf mën na cee yàqu te du ngeen ko yëg. inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina amtaxana allahu qulubuhum ba ci inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. maanaam ñi nga xam ne dañoo jàppe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen dëkkandoo wala seen mbokk wala seen morom nga xam ne bu ñu daan wax ak moom sax dañ koy jooru yaa Muhammad. alxuraan ñëw tere leen loolu bu leen di dem di garam place ci këram bu leen ko jooru di woo aw turam yu baree alxuraan tere leen ko xamal leen ni waalamu anna fiikum rasulallahi na ngeen xam ne kii nekk ci seen biir kat ku yàlla yenkeewal la ku yàlla di waxyu la koo xam ne wuute na ak yéen. kon su ngeen bëggee jariñu am na doxinu taalibe boo xam ne da ngeen koo war a dox loolu yàlla moo ko jàngal saxaaba yi ci alxuraan. kon loolu mooy teggini taalibe yi nga xam ne moom la saxaaba yi doon àndee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul yàlla. doxin wu mel nii nag ak teggin yu mel nii dafa mel ne yàlla sunu borom daf koo namoon ci murid yi. sunu borom dafa bëggoon murid yi di àndeek noonu Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa ñëw ngir wuutu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonent sunu borom tamit boole kook ay taalibe yoo xam ne Sëriñ Touba nee na taalibe yooyu moom moo leen tànnoon ca yawma alastu boo demee ci
nettali sëñ ma bànji njaay yooyu sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir enregistré woon ci sëñ Modou Rachid da ciy nettali ne sëriñ Touba dafa mas a wax sëñ ma bànji ak taalibe yi ne leen xam ngeen fu ñu àndee yéen taalibe yi. sëñ ma bànji nee na mu ne tekk nee na sëñ bi ne ko maa ngi ànd ak yéen ca yow ma alastu bi nga xamee ne sunu borom dafa bind ruux yi kese te bindagul jëmm sunu borom dafa dajale ruux yépp ci barab ba bis mu daal di jekki ñëw ci ruux genn ca ruux yooya tànn ca ruux gëm ci gën a sopp muy ruuxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom ne ko dafa am baat bu may bëgg a wax boo xam ne su ma ko waxee na nga njëkk a tontu nee na ñu jekki ba waxtu wa jot sunu borom daal di wax baat ba mooy lan alastu bi rabbikum ndax duma seen borom boobu communication ruux la woon ak yàlla ndax ruux yépp a xam yàlla bi ci jëmm duggee ci la yeneen am càggante am waaye ruux yépp a xam yàlla nee na bi sunu borom interroger ruux yépp ne leen alastu bi rabbikum sëriñ bi ne ruuxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tontu ne bale ne axakay yaay sunu borom léegi sëriñ Tuubaa nag mu ne ruux googu nga xam ne moo njëkk a tontu suñu borom dafa seet moom it ruu gëm gën a sopp ca ruu ya muy sama ruux man Serigne Touba nee na mu ñëw ba ci man ne ma am na kàddu goo xam ne sunu borom dina ko wax bu ko waxee rek na nga njëkk a tontu sëriñ bi nee na sunu borom dem ba mu soob ko mu daal di waxaat baat ba ne alastu bi rabbikum sëñ Touba nee na man mii sama ruux moo ca topp moo ne bale nee na ba loola jàllee ruuxuk yonent yi topp ca saxaaba yi topp ci an bi awliyaa yi topp ci jullit ñi topp ci ba ci yéefar yi sëñ Masamba Diop wala boog kenn ci mag ñi ne ko kon ruuxuk yee ci yéefar yi ci la bokk nee na sëñ bi ne ko aha kay barab ba barabu balee la ku fa nekkoon ku nekk tontu nga balee ne ko yéefar yi dañoo wax balee ñëw ci àdduna wedde lañ waxoon rek waaye foofa ñépp a tontu nee na sunu borom jekki ba mu yàgg daal di ne bi ma nee alastu bi rabbikum ana kan moo njëkk a tontu sëñ Tuubaa nee na ruuxuk yonent bi daal di tontu ne ko man nee na sunu borom ne ko li ma lay teralee mooy danaa la yónni def la yonent ne ko na nga tànn nag say ànd fii maanaam tànnal say saxaaba ak say mbokk yi ngay àndal. ginnaaw bi mu teralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom daa laaj ne bi ma nee alastu bi rabbikum kan moo ci topp sëñ Tuubaa nee na sama ruux moo tontu sunu borom ne ko man nee na mu ne ma yow it tànnal say ànd sëñ Tuubaa nee na foofa nag laa leen naxee. nee na bañ na maa tànnal ñëpp dañoo jàppoon ne damay tànn ca jóor ba waaye damaa fekk li yonent bi tànn ma tànnaat ca daal dina sëñ ma bànji loolu rek a tax ngeen mel seen melokaan yi te loolu li koy dëggal mooy li sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettali ci Irwa un Nadim ne sëñ Touba bu daan soññ taalibe yi da leen daan wax naan na ngeen xam ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine kon saxaaba yi ñooy seen baay ci diine nag moo tax doxiinu saxaaba yi lañ war a dox doxiinu saxaaba yooyu nag biñ ko waree dox yàlla daf daan wàccee ay aayaam di wax ak saxaaba yi ñu di ko xam di ko doxe bi mu ko nammee nag ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim te xëy na wax yu wàccatut faw suñ borom dina wut méthode boo xam ne moom lay jëfandikoo nam ko jëfandikoo it mooy bi sëñ Touba wootee dafa jekk-jekk rek ni ko alxuraan waxee benn waaye bu jóge fële ñëw leeral mbir yi mooy li alxuraan naan wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun ku dem ci nettali sëñ Moustapha Saliw bi mu ñuy misaal Cheikh Ibrahima Fall aaya boobu la indi nga xam ne day mel ne koo xam ne rek dafa am lu mu soxla ci boppam sëriñ bi dafa am lu sunu borom namm ci moom it mu soxla ko ci boppam waaye boppam da koo jege mënu koo wax léegi ni sunu borom def mooy dafa jëli benn waay bu jógee fële bu tudd Ibrahima Fall daal di ñëw dafa bokk ci yi nga xam ne day maye àjjana yoo xam ne yàlla dafa garanti ne lii day maye àjjana mooy lan fekk koog yàlla mu am lu mu bëgg a leeral ci boppam te du ko man ngir li ko boppam jege benn waay jóge fële ñëw feeñal loola ngir xettali jaam ñi mu ne loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall noonu la def ci Serigne Touba nee na bi mu ñëwee ne leen kii ngeen di àndal kenn warta toog ak moom ne leen kii ngeen di àndal lépp lu waay am da ko war a jox
ne leen kii kenn ku nekk ci ñun daf laa war a gënal sa bopp. loolu mooy la saxaaba yi defoon ci yonante bi ba ko Seydina Omar ne yaa ma gënal ku dul sama bopp, yonante bi dana ko balaa sa ngëm a mat faw dama lay gënal sa bopp. Seydina Omar ne ko kon bu dee loolu nag moom yaa ma gënal sama bopp. kon loolu la Cheikh Ibrahima Fall waxaat nee na bi mu ñëwee ci sëriñ bi xamal leen ne kii niñ koy toppee mooy kenn ku ne ci nun na la gënal sa bopp. te it moom noonu la ko doon doxee. mu daal ne leen nee na mu ne leen kii mooy koo xam ne booy wax ak moom dangaa war a suufeel say kàddu. loolu mooy li alxuraan waxoon ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. mu ne mooy ki nga xam ne it kenn waru koo jooru di woo aw turam ni alxuraan waxee woon ne bu leen di yëkkati seen kàddu di woo turu yonent bi. nee na mu teg ca ne kii it mooy ki nga xam ne boo nekkee ak moom da nga koy bàyyee sa lépp te bàyyee ko, mooy li Cheikh Mountakha di wax bàyyee ko sa bopp te bàyyee ko boppam. sëñ Moustapha Salih dafa ne rôle bii la Cheikh Ibrahima Fall joué bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba. nga xam ne kon dafa def na kooka defoon ci Seydina Moussa nga xam ne loolu dafa bokk ci bunt yi nga xam ne mooy bunt yi maye àjjana sunu borom wax ko ci alquran. moo tax sëñ Moustapha dane la ko ca sunu borom fayee ba mu demee ci àjjana sunu borom moo ko nettali ne waa ji li mu wax mooy xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. aka neexoon ñama bàyyi ci àdduna ñu xam pay gu rëy gii ma sunu borom defal ngir lan feeñal gi nga xam ne moom laa feeñal waaye yàlla. kon dafa mel ne Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi rôle boobu la fi joué. kon tey jii képp koo xam ne yaa ngi jëfee ak taalibe ci yoonu murit ci melo wii ko Cheikh Ibrahima Fall daan jëfe xamal ne foofu nga ko royee. mu doon loo xam ne nag moom it wala ñoom mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bu mag bi ñu ngi ko jëlee ca sahabatu rasul nañ daan doxee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey boo demee ci minanul baaxil xadim Cheikh Mouhamadul Basir day nettali ne sëriñ Touba da koo mas a nettali ci loolu may wax doxiinu saxaaba yooyu menn misaal moo xam ne Cheikh Ibra def na ko. sëñ Basiru mu ne sëriñ Touba ci boppam moo ko nettali ne ko dafa am bis moom Cheikhul Xadim mu nekk ak Cheikh Ibrahima Fall. nee na bi waxtu julli jotee sëñ bi da jóg di jàpp waaye nee na bi muy jàpp am te lu may jekk-jekk rek seen Cheikh Ibrahima Fall boof ci kanamam di taataan njàpp mi di ko naan ak di ko diwo. waaye sëñ Basiiru dane sëñ Touba dane ko li ko yéem ci li Cheikh Ibra Fall def mooy leer na ko ne Ibra Fall lii muy def jàngewu ko fenn te moo ne saxaaba yi loolu dañ ko daan defal yonent bi. kon loolu day mel ne murid yi ñoom biñ ñëwee dañoo nekk réincarnation sahabatu rasul. lépp loo xam ne dañ ko daan def léeg-léeg day mel ne sax instinct boo xam ne yow boo koy def sax doo xam lii lu mu doon. bari na ñoo xam ne léeg-léeg ñu def jëfi sahaaba wala jëfi murid yoo xam ne buñ leen nettalee ne leen lii mas naa am ci yoonu murid te duñ ci xam dara waaye day mel ne la woon démb saa su ne day répété wu waat waaye yow boo koy def sax mën ngaa bañ a xam dëgg-dëgg luy jublu ga. nga xam ne bi mu ñëwee dafa mel ne bari na loo xam ne ci moom la soppi ko ba ñëpp di ko ca roy. mooy loolu sëñ Moussa di wax naan moo fi xewal nuyoo di raam moo nu teree wuyoo ne naam. bi mu ñëwee Mbàkke la tàmbalee wuyoo ñëpp di ko ci fekk. mu ne fekkoon na nuy jàng fa maam moom muy muriitu di fexe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarba ak dibéer lu Bàmba wax mu daal di buur lu masa am daal di joxe mës sa yor dara lépp lu masa am sëñ Tuubaa ko moom. daal ne moo fa xewal soli sagar moo fa xewal sëqal kawar moo fa xewal saxoo sikar daawu fa bay di rux-ruxi. ba mu demee Mbàkke Bawal dane na waa kër ga bewel naay soq tey roote diwal boole liggéey yi di joxe. loolu mooy biñ ñëwee Mbàkke melokaanu nga xam ne moom la fa meloon nga xam ne bokk na ca sax daanaka daawut may kenn ci sëñ Tuubaa lenn rek ci tënk nga xam ne bu loolu bokk na ci sabab yi tax ñu jógee sax Mbàkke Bawal dem sañ ci Daaru Salaam. mboole murit yi di ko coow mu mel ne dof bu mat a yeew ba mujj far ñépp ne siiw melom wa far di ko doxe mujj ñépp nag bëgg sax far mel ne Cheikh Ibrahima Fall. kon noonu ko sëñ Moussa Ka melalee rek day wane ne Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci wooteb Serigne Touba bi li tubaab naan transition dafa am kon
ci doxalinu murit waaraam ci tarbiya gi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon tarbiya kon lim doon def dafa bokk ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam diggaloon sëñ bi ci tarbiya bil himma doxin woowu la amoon boole koog nag ñetti melokaan yoo xam ne buñ ci xool wu ci nekk rek Cheikh Ibra def na ci lu xar baax ndax sëñ bi dafa wax ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin bu dee xidma bi gis nañ daanaka benn murid jërta leeral xidma Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Touba jëf na ca loo xam ne àdduna du ko fàtte mukk jëf na ca loo xam ne it kenn mësu koo defal sëriñ bi ndax moom xidmaam bi mu doon defal sëñ Touba li tax mu spécial mooy day xidma goo xam ne ak bëgg da koo lal ndax mooy ñett yooyu ma wax moom Cheikh Ibrahima Fall nag xidma gi mu doon defal sëriñ bi ak bëgg da koo lal ba nga xam ne benn bët la am sëñ Touba la ko xool Cheikhul Khadim da daan wax naan Ibra Fall mennum xel la maanaam moom lenn rek lay xalaat kenn lay gis muy sëriñ Touba kon dafa boole woon ñetti critères yooyu nga xam ne yépp la sëñ bi wax ne mooy melow murid saadix doy na sëkk rek nga xool keroog bi nga xamee ne sëriñ Touba wàccee na ko ci Daaru Salaam moo ñi nga xam ne Daaru Salaam wala Touba waaye bi ko sëriñ Touba tarbiya daal ndax moom tarbiya gi man nga ne ñetti at la sëñ Touba ñetti at la ko magee ci zahir sëñ Touba ñetti at la ko jiitoo àjjana sëñ Touba ñetti at la ko tarbiya bi mu ko tarbiya ba noppi moog ñamu àndaloon mooy at mi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee àdduna sëñ Touba daf leen a woon ne leen na kenn ku nekk ci yéen wax li mu bëgg nu defal ko ko booba Cheikh Ibrahima Fall moom lenn dong la wax sëñ bi naa lay gën a bëgg bi xidmatin aw bi xubbin moom dane sëñ Touba lépp loo may defal daal man naa gën di la bëgg rek mooy sama yitte am na fu mu ko waxee ne sëñ Bamba de bi may jaayanteeg moom dama bàyyi samay mbokk bàyyi sama bopp bàyyi yàlla mi ma bind daal di bàyyee lépp sama lépp ma bàyyee ko sëriñ Touba mu ne waaye nag xam ngeen lu ma ci sëñ Bamba fayee marale na ma ak sama borom defal na ma ci sama bopp lu ma mënalul sama bopp te tàqaliwu ma ak samay mbokk loolu mooy payug sëñ Touba mooy daf lay maraleeg sa borom maraleeg sa borom mooy maanaam dëkk ak yàlla loolu la ko suñ borom defal loolu la ko sëñ Touba defal te tàqaliwu ma ak samay mbokk ñaare ab murit lu koy tàqaleeg ay mbokkam bi muy muritu day yomb waaye moom ba mu amee la mu bëgg mbokkam yépp dañoo ñëw topp ci ginnaawam moo tax mu ne tàqaliwu ma ak samay mbokk te defal na ma ci sama bopp loo xam ne mënaluma ko woon sama bopp boo jëlee jaar-jaari sëriñ Touba bi yoonu murit tàmbalee ba ci njaareem maanaam étape bu ci sëñ Touba jaar rek liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall feeñ na fa tàmbalee ko ci Mbàkke Kajoor googu ma tudd tàmbalee ko ci Mbàkke Bawal ba ci Daaru Salaam ba bi ñu demee Touba nga xam ne bi ñu demee Touba ñeenti catégorie yi fa amoon nga xam ne sëñ bi mbooloo mu ci nekk da leen di wutal jëwrin am na ci mbooloo moo xam ne moom mii Cheikh Ibrahima Fall moo nekkoon seen jëwrin am mbooloo moo xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo am ci ñoo xam ne sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Sarr ñeent ñii ñoo nekkoon jëwrin yi sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne maanaam moom jamono yi nga xam ne dafa toll ci jàng moom Cheikh Mouhamadul Bachir nekk kër sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Basiiru dane du ma fàtte mukk jamono yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi ngi indi ay sëfi gëléem yu dul jeex kër Mamor Jaara ca Mbàkke Bawal te booba mooy jamono yi sëñ Touba nekkee ci géej gi di ko jox addiya ngir di ko doxee ak mbokk diggante sëñ Touba ak Mamor Jaara mi mbokkal ñaari wayjur sëñ Basiiru mu ne noonu it la daan dimbalee way ñàkk yi nga xam ne dañoo gàddaay seeni dëkk ngir yëkkati diine ànd ak sëñ Touba di jaamu yàlla ñëw ci sëriñ bi daan ne te ñoom nag biñ ñëwee ci sëñ Touba dañoo ñàkk seen léppi àdduna amatuñ dara mu daan ne ñooñ ñëpp Cheikh Ibrahima Fall da daan liggéeyal sëñ Touba ci ñoom kenn ku ci nekk la nga soxla mu di la ko jox bi sëñ bi nekkee ci géej gi loolu ci xeeti xidma yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daan na ko defal sëñ Touba mu doonoon lum jaayante ginnaaw bi sëñ bi nekkee ci géej gi ba tey sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadim teg na ci ne jamono yi nga xam ne sëñ Touba mi ngi ci biir tukkib géej gi nee na Cheikh Ibrahima Fall moom la mu njëkk a def mooy
dafa tuxu dem Ndar dëkk fa kon dëkku Cheikh Ibra ci Ndar liggéeyal sëñ Tuubaa ko sabab sëñ Basiiru mu ne dafa tuxu dem Ndar dëkk fa ànd ak ay dongaam diirub li sëñ Tuubaa nekk ci géej gi te lam ca jublu woon mooy bëgg a xam fan la sëñ Tuubaa nekk ak man réew la ko tubaab yi yóbbu ndax sëñ Tuubaa nekk na ci géej gi ab diir kenn xamut fu mu dem moom sëñ Tuubaa ci boppam nee na bi mu duggee ci bato bi ba àgg Conakry ci lay soog a xam ne Gabon la jëm te benn saalum moo ko fa fekk doon ko ziyaar ne ko dama dégg ne dañ lay yóbbu Gabon ma ñëwoon ngir di la ziyaar ci la sëñ Tuubaa nee na ci lay soog a xamee ne Gabon lañ ma jëmee turu Gabon ci kooku la ko déggee nee na diir boobu moom ci la Cheikh Ibrahima Fall dem Ndar ngir gëstu ngir bëgg a xam sëñ Tuubaa fan la ko tubaab yi yóbbu nee na lam doon def mooy saa su ne day jéem a wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ak di leen leeral mbirum sëriñ Tuubaa nga xam ne mu dafa jëloon sasoo woon saa su ne muy dem kum ci mën a waxtaanal kum mën a am audience ci yow leeral la mbirum sëñ Tuubaa sëñ Basiiru nee na daan na wax naan leen sëriñ Tuubaa de bu ngeen xamoon mbiram du ngeen déglu mukk li leen rambaaj yi di wax ci moom mboolem liñ ko tuumaal de sori na lool liñ koy ak la mu nekk kon ci loolu tamit ngay xamee li nga xam ngay comprendre li taxoon yenn tubaab yi seedeel Cheikh Ibrahima Fall maanaam niveau diplomatie bi nga xam ne moom la amoon boo demee ci archive yi di nga ko gis Cheikh Mouhamadoul Bachir ba tey nee na bi may misaal Cheikh Ibrahima Fall ak melokaanam wi ak xidma boobu mu doon def nga xam ne daan na ko yóbbul Maam Mor Jaara nee na it noonu la ko daan defee daan ko indi ci biir kër maam Thierno Birahim ay addiye yu bari yoo xam ne daf ci daan liggéeyal sëñ Touba ndax ndigal la loo xam ne sëñ Touba moo ko joxoon ne ko deel taxawu njaboot gi ña nekk kër maam Thierno di leen taxawu ak di ma wuuti ci mbokk gi mooy mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki deret yi mbokki jullit ñi ñoo ñëpp kon Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci ne amoon na ci yow taxawaay bu mu daan def daan ci liggéeyal sëñ Touba ci ak di jox ay haddiya ngir lu ko sëñ Touba santoon kon saa su ne haddiye yi tamit noonu lay dotti ko di ñëw ci kër sëñ Touba ba bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi sëñ Basiiru sax dafa wax ca téere ba ne maanaam pexe yooyu Cheikh Ibrahima Fall doon def ci digganteem ak tubaab yi ba élection yooyu am ba Carpo gagné ya ca aju yëpp lu xaw a gudd la sëñ Basiiru dafa conclure daan ne ginnaaw dogalub yàlla pexey Cheikh Ibrahima Fall moo tax Serigne Touba dellu si Sénégal le 11 novembre 1902 naka noonu it noonu la ko defee sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettali na ko ci Irwa un Nadim bi sëñ bi nekkee ci tukki jéeri ji mooy bi mu nekkee gànnaar sëñ Modou Lamine nee na dañoo jekk genn guddik ajjuma defe naa ci weeru gàmmu ñu jekk-jekk sëñ bi jot bataaxal boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko indil te booba it nam defoon ca yoonu géej ga noonu la def rek mooy fexe ba gis tubaab yi di waxtaan ak ñoom di négocier ak ñoom ba ñu may Serigne Touba ne ko na ñibbisi ci réew mi ngir dem fi nga xam ne mooy Thièyène Jolof nga xam ne lettre ba nga xam ne moom la tubaab yi bindoon ngir wax sëñ bi mën naa dellu si ci réew mi Cheikh Ibrahima Fall moo ko yóbbu keroog te it noonu la ci liggéeyee négocier ak tubaab yi ba loolu am. bi mu demee it ba nga xam ne jamono tënk na ko liggéey yi bari lool dafa wut ñoo xam ne ñoo ko nekkal biir kër sëñ Touba ñooñu it lañ fa doon def weesu wut xam bëgg-bëggu sëñ Touba wax ko Cheikh Ibrahima Fall wala sëñ bi soxla Cheikh Ibrahima Fall bëgg koo liggéeyloo dara ñu jottali ko ci misaal tey. boo demoon sëñ bi mu nekkee njaareem am nañ kuñ daan wax Abdoulaye Xaar di doomi Lat Joor moo fa nekkaloon Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa bari woon ci ñoom ceddo yi ñoo xam ne buñ masaana tuub sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall la leen di booleel sëñ Basiiru mi ngi koy nettali ci Minanu Baaxil Xadim di wax ne boo xoolee sax ñi gënoon a doy waar ci diggante Kajoor ak Bawal nee na ñu ci baree bari moo leen dimbale xettali leen di leen tarbiyee ci zikkar ak turu yàlla ba ñoom ñëpp ñu defaru ba ci sax man nga ne lenn ci liggéey yi sëñ Touba mujjee deflu ci àdduna mu nekk weer wi ñu nekk ci weeru Muharram sëñ Touba am na bés boo xam ne barab boo xam ne dane woon na ko fa Cheikh Ibra Fall yettal ab buntu ba ko Abdoulaye Xaar jottalee buntu booba sëñ Touba bi muy wuy ji boromam fa lañ ko jaarale yóbbu ko Touba Cheikh Ibrahima Fall moo ko liggéey nga xam ne loolu bokk na ci li sëñ Touba mujjee liggéeylu ginnaaw sëriñ bu mag beet pas-pas boobee mu fasante woon ak Serigne Touba noonu la ko daan wéyalee ci mboolem léppi Serigne Touba maanaam Cheikh Ibrahima Fall ak muritam li ci gën a spécial mooy li xew ci jamonoy léegi ji loolu du taalibe ak Cheikh Ibrahima Fall maanaam moom léppi sëñ Touba la ciy xool léppi sëñ Touba rek moo tax xàmmewutoon rakk ak doom ak lépp rek moom daal saa su ne mi ngi xool
fu sëñ Tuubaa xool fan la rek, fu sëñ Tuubaa xool fu mu ba ci ak njabootam da ngay gis ne Cheikh Ibrahima Fall moom li muy laaj mooy sëñ bi na ko joxu tur wala mu laaj wan tur la mujje joxe. ci misaal bi sëriñ bii dem ci géej gi dafay bàyyi Cheikh Mouhamadul Bachir ganeegut jamono, sëñ bi batale daal di ne bu ganee jamono di góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen nañ ko tuddee Xadijatu. ci diggante bi la Cheikh Ibrahima Fall am tu tànk, maa ngi tuub baat bi sax, la am gan. Cheikh Ibrahima Fall li mu def mooy dafa laaj sëñ bi lu mu mujjee wax, wan tur la mujjee joxe. moom saa su ne loolu lay jàpp rek ba keroog sëñ bi wax leneen. wan tur la mujjee joxe, ñu ne ko nee na de bu dee góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, mu ne kon góor lay doon. ndax ñaare sëñ Tuubaa it buy wax ak yow lim njëkk a wax loolu lay doon. moo tax bi sëñ bi ne bu dee góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, Cheikh Ibra daan ne kon ganam gii tuddee na ko Mouhamadul Bachir moomu nga xam ne moo war a gane àdduna. nga xam ne ci misaal Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fall moo mag turandoom wi ñu ko tuddee muy Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Touba. Mam Mor Jaara it lu mel noonu, sëñ Mbàkke Fall ba mu koy jox aw tur it lu mel noonu la rek, nga xam ne lépp sëñ Touba koy def. moom daanaka loolu ma doon wax léegi rek amutug bëgg, benn bët la am, sëñ Touba la ko xool. loolu moo tax bi sëriñ bi dëddoo it ñibbi Touba nam àndee woon ak sëñ Touba rek noonu la àndeek Cheikh Moustapha. te it lu ko sunu borom xamaloon la, ndax mas naa wax ku ñuy wax sëñ Madiba Sylla ne ko loolu mooy semaine bi fi sëñ bi wuy jee boromam rek. bi ko Cheikh Ibra gisee dane ko boo demee neel Mouhamadou Moustapha ñi ngi koy bàyyi xel bu baax. sëñ Madiba nee na bi mu ko waxee sëñ Modou Moustapha dane ko Cheikh Ibra dina nga xam ne fu dencub sëriñ Touba nekk xam na ko, nga xam ne moom teel naa yëg lii xew. moo tax yàlla dimbale ko ci teel a xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mii kat mooy sëriñ Touba. pas-pas ba mu jaayante woon ak sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor wàññiwu ci dara, waaye da koo gën a dëggal. ànd ak sëñ Modou Moustapha nag boo xoolee bi ñuy liggéey ci misaal chemin de fer bi, ndax sëñ Modou Moustapha sëñ Touba daf ko fee bàyyiloon jumaa ji Touba, wala boog jumaa ji ak yóbbu sëriñ bi Touba. bi mu yóbboo sëriñ bi Touba ba noppi nag ba jumaa ji war a taxaw, chemin de fer bi nga xam ne moo war a jël wut bagage yi nga xam ne fa la ñuy jaar ngir yóbbu matériel yi ci jumaa ja, tubaab yi dañoo tëralal sëñ Modou Moustapha ay charte. ci misaal ñu ne ko 1500 personnes la ñuy soxla, 1500 moitié bi mooy 700 yëpp Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxe. li ci def sëñ Basiiru, li ci def sëñ Baara, sëñ Masamba ak sëñ Mëndu Mbeek mag ñooña. maa ngi tuub bu baax, asalaamaaleykum.
تعالى